kon nu dikk ci xaaj bu mujj bi te mooy bennoog jullit ñi. bennoog jullit ñi li ci sëriñ Moussa def liggéey bu rafet la bu am solo bu yaatu ci jamono bu jafe boo xam ne ñu bari déggee wuñ ko woon noonu. bennoog jullit ñi rek day lu mënta ñàkk, day loo xam ne ndigalul yàlla la akub yonentam. innamal mu'minuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. loolu la Sëriñ Tuubaa xam ba tax mu yar ñamu yaroon ci ak njullit gu mat sëkk te moo di ak murit mooy jullit. moo taxoon ñooñu xàmme woon nañ bu baax ci boobu jëflante. sëriñ bi yar na leen ci, bind ko, insisté ci. am na ñu mayoon ci biir këram ñuy jëfandikoo awraad yeneen yi. bind na wax ne wala tuaadu man raaytum faahu yoxriju laa ilaha illa allaahu. képp ku ngeen gis muy génne ci gémmiñam baatub laa ilaha illa allah rikk waaye bu leen ko noonu. bind na feneen wax nu yit ne wa ahbibil mumini lil imaani wal tubxidil kaafiri lil kufraani. su ngeen di bëgg rikk waaye na ngeen bëgg ab jullit ngir ngëm yàlla gi ci moom, liimaan ji ci jullit bi na ngeen ko bëgge. bëgg leen jullit bi ngir liimaan ji ci moom. waaye yéefar bi itam bu ngeen koy bañ, bu leen ko bañee lu dul kéefar gi ci moom. na ngeen bañee yéefar bi ngir kéefar gi ci moom. saa bu kéefar gi dañee ci moom bu tuubee rek daal di leen koy bëgg fasaasa. bind na it jàngal nu ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi wala yaxida sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmad attijaani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qataan ala sawaabi. loolu jàngal nanu ko. jàngal nanu ne waroom tarixa yi seen wirdu yooyu ñuy joxe di ci yar nit ñi di leen ci àggale ci yàlla, yooyu yëpp ñoo bokk fuñ jëm. yooyu yëpp daal ca yàlla rek la jëm. moo xam nanga ko jaare ci sayid abdul qadir jilaani wala nga jaare ko ci sayid cheikh ahmad tijaani wala nga jaare ko ci cheikh abul hasan ash-shadili wala sax budul ñaar ñee keneen ku mën di doon rek. foo ko fi jaar rek waxin yee wuute ak nosin yi, waaye lépp lenn la. ibaratuna shatta wa xusnuka waaxidun wa kullun ila dhakal jamali tusiru. waaw waxin yee wuute rek waaye moom jubluwaay bi benn la. kon loolu la sëriñ bi jàngale jële ko ci alxuraan ak sunna, yar ci mag ñi it loolu la ñu xamoon. dañoo nekkoon ñu murite teg sëñ bi fañ ko war a teg, di ko dund, di topp ay ndigalam, di bàyyi ay teram, waaye itam nag wormaal képp ku dib jullit ñu wormaal la ngir mbokk jullit gi nga xam ne moom ngeen siq. loolu daawuñ ko jaawale benn yoon. looloo waral sëñ Moussa ni ma ko waxee woon ci waxtaan wu njëkk wi, Cheikh Omarul Fuuti yi nga xam ne day waliyu yàlla bu mag wu ñëpp xam, def na ci way wu am solo. ginnaaw ba mu waxee ne def na ab téere spécial boo xam ne targhibul muridin as-sadiqin wa tijaniyin al-qasidin wa tarhibal maridin al-fasiqin wal janin al-maliqin, noonu la ko tudde. di téere bu am solo boppam arab. Alhaji Abdul Aziz ñëw na fii ba Touba abbu téere bi sotti ko ci jamono yi Sëñ Fallu. niki noonu Cheikh Omarul Fuuti yu ak ñëwum fii ci Mbàkke Bawal indi na ci way yu yéeme net li yéeme wane mayi Cheikh Omar Fuuti yu ak cër bi mu am
xam nga Cheikh Omarul Fuuti yi da doon waliyu wu am sañ-sañ nga xam ne dafa sañ a wax day gis di wax bi mu fi ñëwee te wax maam Baara Sadio feeñal ko nga xam ne maam Baara Sadio doomi ndey maam Balla Aysa la muy way juru sëñ Mamar Anta Sali mi jur Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee da koo feeñal moo tax bokkam yi dañ daan wax ne sax Omar da koo weer ndax da ko gis ne ko yow li ma lay gis màkk lépp ndeke fii nga dëkkee ba mu yónnee ci moom di ko jox ay siyaara moom maam Baara Sadio te dindi sulli ñetti dërëm ya jël benn dërëm bi jox ñam yónni ba ndaw ya àggee Cheikh Omar dane leen xaalis bi dërëm bii de ñetti dërëm la woon ñaari morom yaa ngi fay jooy ngir bëgg a ñëw dane leen ba muy tàggoog yéen itam fa mu toogoon ak yéen ca wetu jàkk ja dafa bind benn xaatim boo xam ne musallasul xasaliyu la te lii ma lay wax lépp Sëñ Musaa daf ko def ay way ba ndaw yi ñëwee ba jox ko addiyee dana leen ne leen na ngeen dellu te woo maam Baara ne ko na ñëw wuy si ma am naay daara ne ko dërëm bii mu ma jox hadiya ñettu dërëm la woon te xam naa bóot ya ñaaru dërëm ñaa nga ca jàkkaam ja di jooy ngir bëgg a ñëw ci man bu nekk naa wooy bam leen di yónni fii fi man fa jàkka ja la ko sulee bàyyi fa ñaar ñay daraja ñaareelu jooy ya fa mu doon tàggoog yéen fa buntu jàkka ja ca digg aw yoon bindal na leen fa yoon wa benn xaatim mu sallasul xasaali moo di aw turam ba ngeen di tàggoo ba mu leen di ñaanal foofale ngeen toog ay yoxoom la tàllal ba ngeen ñëwee la dem farul xaatim ba fàtte na koo far jinne yaa ngi fa barba moo tax rawaan yaa nga fa toog di yooxu ngir naaj wu tàng wa fa ñoom ñooy buuxu nga xam ne Maam Baara Sadio ba mu tàggoog ñoom dafa fàtte far xaatim ba Cheikh Omar wax ndaw yi mu yónni ne leen rawaan yaa nga fa di jooy ay kéemaan yu bari feeñal na ko fa am na fa koo xam ne dafa ñëw nuyoo ku tudd Omar kenn ko ne bi nga ñëwee mu wax la ni nga tudd ne la yow kenn ki mu ne ko yow ñoo bokk tur te ñooñu ay jàngalekati alxuraan lañu woon kenn ki daf ko ne yow de yaa nga yor ay daara di jàngale ka bind mbokkum jaara muy maam Ibra Kanni seere sa mooy maam Baara bam lay yónni yaa ngay bindal doomam ba far ko génne ngir gag ca àlluwaam ja am dug dëgg maam Ibra Kanni dong yëpp yi dégg ñu ko Cheikh Omar di wax lii ñëpp ngi dégg mu ne ko yow am na koo doon jàngal ba génne ko fekk dangaa gag ca àlluwaam ja ne ko xam nga loolu la gagloo daan ne ko teboo wala wasilatin moo la gagal aki wala xaamin te bàyyi baa la magal wala wasilatin nga def ko sin soow bindaat wala xaamin ayin kaang daana wow wala wasilatin nga def ko sin soow bindaat wala xaamin ayin kaang daana wow xam ne wala wasilatin ak saat la yaxub wala xaamin xanaa xaalonk la lii ma la wax dëgg la am du dëgg lu ma la wax yàllaa ko wax del dégg lii la Cheikh Omar Fouti yu wax ñëpp a ngi toog di dégloo foofa feeñal na fa ay xarbaax yu bare bari ak i kéemaan yoo xam ne def na ko fa la feeñale ne kii moom jamono fii lay feeñe muy sëriñ bi kese bu gudd la waaye dama lay wan rek ubbiku gi nga xam ne sëñ Moussa ubbiku woon na ko ngir nangul nit yàlla yi ba man nangoo way Cheikh Omar Fouti yu feeñal ay mayam ak i xarbaaxam ak i kéemaanam xam nga kooku du nit ku soxor kooku xam ne yàlla xam ne niñ ko yore te ki koy way kii def way wii kat am murid la boo xam ne seey na ci sëriñ bi fësta yéene doon dara lu tub murid teg na Sëñ Tuubaa fu mu tegul kenn ba noppi mën a def lii loolu mooy bind bi ñu ci war a jànge waaw ci biir way wa ma ngi cey wax ne xarbaaxi maam Cheikh Omar Fouti yu mënee su koo lim lépp mooy wali yu xarafi turwa ak limu bootam ya lay bëgg way ngeen xam ne moo daan bëri ya nee nañ ayin ga mooy limu xatam ya moo di juróom-ñaar fukki xat mooy xat ya mooy xayin gi dafa bëgg jël ayin Omar ji lay way nii mu ne nee nañ xayin ga mooy limu xatam ya moo di juróom-ñaar fukki xat mooy at ya sayxu juróom-ñaar fukki xat la dund dem wuy ji yàlla kenn xamul fu mu dénd miim gaa di ñeen fukki jihaar yam daa jihaar na ñeen fukki jihaar ci penku waa Fuuta topp ko taxul mu sànku
raagi raagaa di ñaar téeméeri réew yam daa dox diggante penkook sowu lii kat moo ko wax mooma sa dox ba dem fa jant yi fenke ca mooma xat la fa bawoo ñëw Mbakke déglul ba tey Sayxu Omar Fuutiyu keroog la gonte Mbakke mooy waliyu mag ñaa ko gunge ba ka xeel fa la fanaan kër Ardo Sàmba ndongo buur la te du naan mag ñaa ko gunge ba ka xeel fa la fanaan kër Ardo Sàmba ndongo buur la te du naan daqaar ga woon fa buntu mbeddum cekkeen fa la jullee timis ne léey kun fa yakkoon ba bët setee la daal di xëy dem Saalum di fekki tafsir ma ba naa ko maalum ba mu demee Saalum ba àgg Ñooro nuyu fa tafsir ma ba dag yay jooru maanaam di zikkar mu ne ko may naa la ndigal ci réew mii na nga jihaar ak noonu yi yaay not yow mii guddi keroog la Sayxu dugg xalwa ba bët setee mu may ko nguur fekk xaywa taxawlu naa ngir li mu def ci Saalum mënee su ko wayaale nee leen maalum kon Cheikh Omar Foutiyou wax na ci wax yu yéeme yu am solo yoo xam ne feeñal na ko kooku nekkul woon koo xam ne dégg nga day nituk tariixa la woon rek koo xam ne dafa yem ci dégg nga fi mu yem dafa naan lim naan ba màndi génn nag mën a wax ak nit ñi Seydil Hadji Malick Sy wax na ci moom wax yu am solo daan cité sax ay wayam am na fu mu bind naan turuqu lawliyaa shay'un waaxidu fala yarat tafiqa illa jaahidu Alhaaji Malick moo ko wax mooy Maodo ku dem fa doomam ya ñu may lay wér te loolu fii la ko waxee ci Touba ci biir murid yi ci biir mbindam dégg nga am na foo xam ne daf wax woowu neen da ko irtijaal booba day defare dafa ànd ak Cheikh Moustapha di defare ay bokki tijaan xam nga ni mu amee woon sañ-sañu laa biire ak yeete ak jubbanti fii ci yoon wi noonu la ko daan defee ci beneen tarixa amoon na sañ-sañ boobu booba nag ba mu ànd ak Cheikh Moustapha am ñeneen ñoo xam ne dañoo bokk ci yoonu tijaan te nañ war a déggale njabootu Maodo defewuñ ko noonu mu leen di labiré ca lay waxee ne ku aw ci ngéeru Maliki tey dëggi Saliki kum gis ci doomi Maliki war koo teral te fonk ko maanaam ku aw ci ngirum imam Malik tey dëggi Saliki sóobu ci te sóobu kum gis ci doomi Seydil Hadji Malick Sy war na koo teral te war na ko fonk ku xaw ci ngirum Maliki tey dëggi Saliki kum gis ci doomi Maliki war koo teral te fonk ko daal cee teg ne Alhaaji Malick moo waral tijaan ñu dee fi leen teral ci sowu jant moo jubal waa judu moom jubalu ko Alhaaji Malick moo waral tijaan ñu dee fi leen teral ci sowu jant moo jubal waa judu moom jubalu ko fo bu ma parti jëme leen yàllaa ma yónni si fi yéen ku dëddu yàlla jëm feneen ci kon jaani naari matt ko waaw wax la ju am solo ju mat a bàyyi xel am na ci itam ci yeneen bayitam boo xam ne ci biir waayam dafa ne Cheikh Bamba moo di jant Maodo mooy weer sëriñ si ñooy biddiw yi niis du ak leer Cheikh Bamba moo di jant Maodo mooy weer sëriñ si ñooy biddiw yi niis du ak leer loolu lépp dégg nga kenn ku ne mu jox la ab cër wane ne leen taxoon a jóg dafa mel ni asamaan soo xam ne yàllaa fa sànni ab jantam ak weeram ak biddiw ñuy leeral am na feneen foo xam ne daf caa wax Maodo di Bamba Bamba moo di Maodo ku leen di féewale xamoo looy wérd Maodo di Bamba Bamba moo di Maodo maanaam Maodo di Bamba ci leeral lislaam ci wane njàngalem yonent bi ci sorian ci bokk Maodo it Bamba it di Maodo ci googu anam déggin la laaj Maodo di Bamba Bamba moo di Maodo ku leen di féewale xamoo looy wërd ñoo bokk leen taxul a jóg kon ku leen di féewale xamoo looy wërd ngir mati Mbàkke may sëtu maam Maharam mooy ndey Usmaan bàyyi Maodo maa ko xam ngir mati Mbàkke may sëtu maam Maharam mooy ndey Usmaan bàyyi Maodo maa ko xam Bamba nga yor xaqiqatul munawwara Maodo nga yor shariatul mutahhara
Bamba nga yor baatin ba booleeg tarbiya, Maodo nga yor wérdu ba booleeg sart ya. man njàmme mi way maay ki leen fi nekkal, man sëñ Moussa Ka man njàmme mi way maay ki leen fi nekkal te def sëtub Maam Maharam buy dekkal. waaw man maa leen fi nekkal ñoom ñaar ñooñu doon nag sëtub Maam Maharam boo xam ne damay dekkal xol yi. ñu ne ko noo nekkee sëtub Maam Maharam mu ne ngir Astu Mbàkke may sëtub Maam Maharam mooy nday Xafsa yaayi njàmme léeka am. Maam Maharam sun maam ju baax ja wàcc na sëtam yi yàlla nañ ñu dugal ca àjjana, amina amina ne leen amina noog gaa yi Bàmbaak Maodo ngir Lamina. xoolal waxin woowu ni mu rafet. amina amina ne leen amina noog gaa yi Bàmbaak Maodo ngir Lamina. kon kooku def na ci dégg nga ci benn jullit ñi lu am solo loo xam ne damaa jàpp ne sax niñ ko waroon a xamee xamuñu ko. moo tax yem rek ci wenn way mbaa benn aaya wala benn xadis rek bëgg cee àtte dafa wóor a di. loolu mu wax ne sëtu Maam Maharam buy dekkal, maanaam dekkal xol yi dee woon, dekkal taal yi tàmbali woon a giim, taali xam-xam yi, taali jàngu yi, taali jikko yi. sëtu Maam Maharam boobu mu wax nag ni mu bokkee ci Maam Maharam nii la demee. su Maam Maharam dafa am soxnaam su tudd Soxna Mbay dëkk ca Mbayeen Casde. amit soxnaam su tudd Absa Njaay dëkk muy ca Jolof ca Lingeeri Buur ya. ñaari soxnaam yooyu ci la sëñ Moussa meññe. soxna si Maam Maharam si tudd Soxna Mbay moo jur ku ñuy wax Mahabdu Mbàkke. Mahabdu Mbàkke moom Maam Maharam. Mahabdu Mbàkke moomu jur ku ñuy wax Aïsatu Mbàkke di doomi Mahabdu. Aïsatu Mbàkke moomu moo jur Xabsatu Sekk mu jur sëriñ Moussa Ka. boo delsee ci Absatu Njaay soxna Absa Njaay moomu di soxna si Maam Maharam ba tey jur doom ju tudd Seynabu Mbàkke di doomi Maam Maharam. Seynabu Mbàkke moomu jur ku ñuy wax Ahmadu Seynabu Sekk di doomi Tafsir ma Sekk ja. Ahmadu Seynabu Sekk moo mii di doomi Seynabu Mbàkke moo jur soxna Absatu Sekk mii way jur sëriñ Moussa Ka. waaw Absatu Sekk way juróom bu jigéen Aïsatu Mbàkke Kumbaan Njaay lañ koy wooye, muy jigéenu sëriñ Lumbal Madun Faa Daaro Njaay ca Lumbal Daara min ahli Njaayeen. ba tey soxna Absa Sekk bintu Ahmadu Seynabu Sekk ca Cekkeen mooy jigéenu waa kër sëriñ Mamar Anta Sali gépp ak ñañu dendal ab taxawaay ci ahlu Maharam. looloo waral bokk gi mu bokk ci Maam Maharam tax mu wax loolu. loolu lay junj ci xarnu bi naan waykat yi buñ yaboone xiim maa war di xaadimul xadiim, damay murit di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi. sëriñ Saaliw ko daan wax ne damay murit di jaam di doom mën a murit ci ab sëriñam, jaam ci ab sangam, doom ca way juram, way bon fa borom xotti baax, noonu la ko daan firee. moo tax mu ne ngir Abdu Mbàkkeem Soxna Mbay ak Maharam mi ñëpp ngooy mooy bàyyi yaayi sama ndey maa dikki nii ci xarnu bi. Seynabu Mbàkkeem Xabsa Njaay ak Maharam mi ngeen ji baay mooy yaayi bàyyi sama yaay maa dambe yii ci xarnu bi, maa dambe yii yaari maam. waaw ngir Abdu Mbàkkeem Soxna Mbay ak Maharam mi ñëpp ngooy mooy bàyyi yaayi sama ndey maa dikki nii ci xarnu bi. Zeynabu Mbàkkeem Xabsa Njaay ak Maharam mi ngeen ji baay mooy yaayi bàyyi sama yaay maa dambe yii ci xarnu bi. man léebu naa leen kàll leen way naa wolof ba lakk leen way naa arab ngir bëgg ngeen xam Bàmba yi ci xarnu bi. kon sëñ Moussa noonu la bokkee ci sunu Maam Maharam, waaye itam nag noonu la bokkee réew mépp. way juróomu góor ndeyam jëkku jur dem la sant, baayam itam ndeyam jóob la sant, kooku jur ñang la sant. te yooyu yëpp dañuy bañ wax ju gudd waaye am na ay abyaat yu ko mën a firndeel. ngir soxna Penda Buuya Ñang ca aafe mooy yaayi bàyyi sama baay maa laafe. maam Penda Buuyoo ware aafe kër laay jur Ibra Penda Buuyo bàyyi sama baay. waaw loolu mën nañ ci joxe ay misaal yu bari. kon nu del si rek ci way juram sëñ Ousmane Ka tam siiwe Modou Ngañ Awa bari na fii kilifa yi diine yu mag a mag yoo xam ne jaar nañ ci daaraam. am na way bu muy wayee baayam moom sëñ Moussa di ci leeral loolu.
daf caa wax ne ma dellu ñaan ca sama baay bu baax ba ndax yàlla jéggal ma te may ma taar ba man sama baay moo raw ku dul Seex Bamba cay jamonoom te loolu wóor na buur ba xam-xam ba ak dëddoom ga ak maandoom ga nekkul ci kenn moo rawoon maasam ga jàngal na ay fóore yu rëy ci réew mi diggante Saalum ak Bawal ak man mii jàngal na ay fóore yu rëy ci réew mi diggante Saalum ak Bawal ak man mii moo jàngaloon alxaaji Abdou Cissé ma dëkk jaamal moo rawoon ci suuf si nee moo ko jàngal ba ca Ibnu Malik ca jam xot ak siiri la yem di saalik bisub keroog la fekk Mamor Anta dëkkub pataar di jàng foofeey sant foofee la jàngi xam-xam ak furon ba woo fa wéy gànnaar ñu naa ko alxaaji Abdou ma ko wax fa jaamal may nal ma ab manto keroog mooy kabal alxaaji Abdou Cissé bu jaamal moo ko nettali sëñ Moussa ne ko sa baay moo ma jàngal wax ko fi mu tolloon ak ba bunt bi mu yem ci Ibnu Malik mu dellu waxaat ci ñeneen ñi nga xam ne baayam jàngal na leen mu ne ma dellu wax la sama baay ñoom jàngal nga xam ne mooy fóore ju rëy ju àggal moo jàngaloon alxaaji Malik Maodo ci alxuraan ak xam-xam ak ay wérd ne moo ko jàngal ba ca baabu tarxiim ca Ibnu Malik daal di dem Fuuta ne xiim Seydi alxaaji Malik Si billaahi Maodo moo ma wax lii fa këram jox na ma mbubb dellu jox ma ay dërëm gis nga ko Seydi alxaaji Malik Si ma ko nekk li ci làmmiñu bopp moom lu ma lay wax lu ne da lay jox source ba ma dellu wax la sama baay ñoom jàngal nga xam ne mooy fóori ju rëy ju àggal moo jàngaloon alxaaji Malik Maodo ci alxuraan ak xam-xam ak ay wérdu ne moo ko jàngal ba ca baabu tarxiim ca Ibnu Malik daal di dem Fuuta ne xiim billaahi Maodo moo ma wax lii fa këram jox na ma mbubb dellu jox ma ay dërëm ca mooma at laa njëkk a dem Tiwaawan Seex Moodu Ndumbee ma ci yónni baawoon bisub keroog laa ko woyoon xasida arab la woon mu yéem ko lool farida mu way Seydil Hadji Malick Si xasida ak arab Seydil Hadji Malick Si di ko yéem lool jox ko mbokk ya fa nekk bisub keroog laa ko woyoon xasida arab la woon mu yéem ko lool farida mu jox ko Ibrahima Guèye moom Baye Guèye mu di ko jàng gaay yépp naa cëy Seydil Hadji Malick jox ko ñu wax Ibrahima Guèye mu di ko jàng ca kaw ñëpp di déglu waaye nee na li sayidil xujjaaji ma doxun di wolof mooy bopp way wa mat na fanweer ak lëf bisub keroog jox na ma fas aw ab jeeñ la ne ma yutaale ko sa baay ku feeñ la Seydil Hadji Malick Si jël aw fas jox ko ne ko joxal ma ko sa baay fasu jeeñ bisub keroog jox na ma fas ab jeeñ la ne ma yutaale ko sa baay ku feeñ la ñu ne ko sa baay ndax ñooñu rek la jàngal mu ne des na ma dellu wax la sama baay kum jàngal nga dellu xam ne duma lim ñam jàngal ndax dañoo bari moo jàngaloon sëriñ Mamar Yaasin Dem mooy bàyyi Seex Ahmadu Dem moo am ndam ba mu mënee xam-xam mu may ko doomam kookaa di Aminatu Ka moroomam mooy ndey Astu Dem limal Yaasin Dem ak Safi Dem Rahmata Dem xëy na ba dem Aliyu Dem teg ca rakam ja Seex Dem ñii la amoon yàlla ñu làq ay ndam yàlla dogal na yii mu jaar ci sama baay Ousmane Ka mooy borom karaama mooy waaye rahimahullahu na buur yërëm ko yowmal xiyaamati te bambaram ko ñu ne ko ndax di jeex na mu ne xaaral ma doori la keneen moo jàngaloon alhaaji Bob Ndaraame moo dëkk ahlullahi kookaay waame gis nga comme tudd rek da lay jox cër moo jàngaloon alhaaji Bob Ndaraame moo dëkk ahlullahi kookaay waame moo bari xam-xam njëkk a dem ba Màkka ci sowu jant njëkk a seng jàkk moo bindaloon saa baay ba Ibnu Malik maa ko yoroon booba ba tey mooy saalik maa ko dugal ci sama gaal dem jaareem mu ma xefar sama ginnaaw ñu di ko yéem ak téere buñ naa toxfatul xukkaam yi moo boole xatte yépp fil anaami tadkiratul mustarshidina xam na moo ko bindoon jox sama baay kii gañ na Cheikh Omar Fuuti yu moo ko taalif xarafi tawbatu nasuuxi la walif gis nga mag ñi niñ daan joxlante ay téere dégg nga téere bi Cheikh Omar Fuuti yu boo xam ne ci loxob Sëñ Musaa la mujj sëñ alaaji boobu Ndaraame bindal ko maam Ousmane taxawlu naa fi sama baay dootuma wax di tudd kenn ñaan ci barkeem naa sarax dootuma way kenn ku dul rasuulu ak Seexu Bamba moom mu jox wusuulu dootuma ñaan kenn ku dul buur yàlla mooy may lépp loolu am na yëlla yaa rabbi barkeb Demba Ngañ saa baay ba may ma ngërëm ci yàlla ak Seex Bamba ci darajaay saa baay ba mooy Ousmane Ka wéral ma may ma sa ngërëm ak baraka wa tuula umrin wa shifaau daa'i magfiratan bil jaddi wal abaa'i maa jamii al ahli wal awlaadi wal dhurriyaati wal banaati haadi loolu lépp rek ngir wane dégg gi mu déggoon dégg nga lan mooy tariixa waaw kon benn jullit ñi lim ci liggéey ma ne su ko lim téere boobu may wax ne moom la defoon ci arab dégg nga am na ci fu mu ci ndokkele sëñ Babacar Si dégg naa ci làmmiñu sëñ Cheikh Tidiane Si mu ne bi ñu
jàppee maam Cheikh Anta yóbbu ko Ségou sëñ Babacar Si da caa sonn lool ba ne leen dal benn famille deesu ci tooñ nit ñaari yoon, benn da ngeen koy mën a delloo si mbaa ma jël sama bagage topp ko. sonn na ci coono bu bare bari. maam Cheikh Anta it nekkoon ku ubbiku ku daan jëflante bu rafet ak mbokki jullit yi. bi fi Seydi Laaji Malik Si jógee sëriñ bi sant ko mu yónnee fa, yóbbu na fa lu bare bari ci rafetal, 20 nag ak ceeb bu bare bari dégg nga toog ay bis képp mu toog ko diggante Cees ak Tiwaawan di baagante foofu. rafet yooyu mooy am solo, ci des yëpp yëfi caaxaan rek la. waaw sëñ bi yebal fa 2 délégation yu dem jaale ji. xam nga at moomu day ay bis googu day weer wu doy waar, ndax El Hadj Abdoulaye Niass ca la demee ba sëñ Mbacke bu su wax ci waxam ju am solo jooju. waaw 2 délégation yi sëriñ bi yebaloon am na wax ju rëy jum ca wax sax joo xam ne jural na ko ña ca demoon. sama maam ca la bokk sëriñ Malick Bassine Sy al-asharatul mubashshara bil janna, loolu danañ ci dellusi. ca biir way woowee nag ak coono bi ci sëñ Babacar Si sonnoon ca loola ndokkel na ko ca biir way wa ba cay wax wa hal misbarun fawqa alqaratisi yaskubu miyahan ka sakbin min sahabi wa yaktubu wa am taltamul afwaaju min lujji fikrati kama yusbidu lbahru lmuhitu wa yadribu li madxi abi bakrin xalifati malikin daratxu nawaaxi sharquha summa maghribu yuhaaki aba bakrin xalifata ahmadin bi xilmin wa ilmin la ila alkufri yahrubu yujaddidu diina allahi ba'da xarabihi lada algarbi lawlaahu almasajidu taxrubu wa yaxyi quluba alhawzi ba'da mamatihi bi wirdin wa qur'anin wa ilmin wa yuqribu yu'allifu bayna almuslimina qulubahum wa ya'muru bilma'rufi ma huwa yal'abu jazaahu ilahu nnaasi xayra jazaa'ihi bilal kayli wal miisaani mal xayru yaktubu. ci jamono ba mu ko doon wax yombut, ndax sëñ Babacar Si dafa am aw gisin wu yend nit am ci moom, te muy nit ku maandu, bari wutoon ab dugg-dugg, waaye nit ku dëgg la. waaye jamono bi sëñ Musaa di def lii boobu yombutoon, ndax kenn ku ne da ngaa yemoon ci sa tariixa rek, kenn ku ne da ngaa yemoon ci sa tariixa toog. ñenn ñi demale yeeg fekk lee ak gisin yi itam amoon na aw gisin wu am ci diggante yi yoo xam ne dégg nga yàqkat yeeg bu jëlee yeeg tubaab yi ci dugg ak yu bare bari. su ko defee nag moom ubbiku googu mu amoon mën a wax ci boobu jamono, loolu lu am solo lu mat a bàyyi xel. niki noonu Alaaji Ibrahima Niass def na ci moom itam way wu am solo boo xam ne ci biir waxin wa rek boo ko déggee da nga ci jànge lu rëy, te mooy mu di murit dëkk Tuuba ñu yar ko ci yarum murit, dégg nga pëstéef ak himma, mu àgg fi mu àgg ba àgg dellu si mën a yundulu xool yeneen yi xew ci yeneen turuq yi ba mën caa wax yër seeni téere. loolu yombut, loolu mooy affaire bi. dana àgg ci ñoom foo xam ne sax ñoom ña yaroo ci kër googu dana ca xam lu ñu xamul, dégg nga. boo xoolee ci biir wayu Alaaji Ibrahima Niass woowu am na fu mu naan àllam la tey mooy xalilullahi ñëpp a ko xam, gànnaara ngay ñëw di raamal Sidi Barhama, waa Makka ak Mirina ak Faas ak sëriifi Maraakiis ak Ndakaaroo ki Ndar ñëw nañ fa Barhama. waaw ñoom ñooy mujj di ñëw. Kajoor, Bawal, Saalum ak Waaloo ki Fuuta Jaloo, Banjul ba Xaay, ku yi Tiijaan yaa ngi fa Barhama. am na it ci biir wax jafam naan yàlla ko wubbil ci barkeb Cheikhu Ahmadu Tijaanin fi wadaati rabbaani li Barhama. yàlla ko wubbil ci barkeb Cheikhu Ahmadu Tijaanin fi wadaati rabbaani li Barhama. taaju tariqatu Tijaanin dëppoo na ko tey fil garbi yàlla ko jagleel Sidi Barhama. Shamsul Maarif la moo di jant fenk na tey leeral na askan wa daa leeral fa Barhama. waaw ba noppi am ay téereem yoo xam ne da koo yër di ko tudd. bul fàtte tuxfatu atfaalin ku gis ne wedam day xam ne li'raaba wa tasrifa Barhama. gannaaw ga taalif na ruuxul xibbi ruux du yaram di tagg xutbul baraaya ni'ma Barhama. bul fàtte tabsiratul anaami moo ko defar, mooy téere bay xam le yàlla ak Sidi Barhama. ku bëgg xam yàlla ak yónneen te dootu gëlëm fi sirri wal jahri soobul yoonu Barhama. wax jooju moom kuy fréquenté alxadratul ibrahimiya war na laa yëngal. ku bëgg xam yàlla ak yónneen te dootu gëlëm fi sirri wal jahri soobul yoonu Barhama. ku soobu yoon wa te def majzoob te fonk zikar ba jeex ci yàlla di faanin jeex ci Barhama. loolu ñoom danañ xam loolu moom.
ku soobu yoon wa te def maj soob te fonk zikar ba jeex ci yàlla di faanin jeex ci barxaama yaral ilaha bi aynil qalbi batinatan te boo gëmul lii yaral taalifi barxaama waaw way la wu am solo woo xam ne da ciy nettali sax ay téeréem dégg nga wax yu am solo wax ci ay jikkoom dégg nga waaw ma lim fi tuuti ci ay taalif wesar ak way yooyu Sidi Ibra ko taalif Sidi barxaama xam naa ca kaashifu albasin wa jaamiu asrarin ku leen yër ni maalum xatta barxaama taalif na téere bu ñuy wax foofa ruuxu adab téere bi xikam la bu jommal naari barxaama ba tey limal tiibu anfasin dalal na xelam mooy tagg cheikhu abul abbasi barxaama nuurul basar moo ko taalif kenn gisul bu ni mel di tagg njol màkk waaye jaaraama barxaama xamrun xalaalun wa taysirun du moo ko walif rawdul muhibbina moo leen raw fa barxaama alfaydu wa sirru moo leen def wesar ak i way li mawridil Mustafa moo sopp barxaama kon kii nekkutoon koo xam ne dégg nga kii daal ci gàttal ku ko dund te topp ay waayam da nga xam ne du woon nitu kese rek nii boroom xam-xam piir la bu sori di nitu yàlla di koo xam ne itam àgg na ci yàlla àgguwaay boo xam ne loolu rek mën a tax mu xàmmee lii loolu rek moo ko mën a may mu xàmmee lii am na fu muy wax ci biir wayu Sidi Ibrahima boobu mu ne xanaa yëgoo ne xadisul Mustafa dafa noonu bu kenn leen kaar ku génnul gi ngir yi barxaama ngéeram yi nag 300 ak lu tofal ku leen xamut warulaa diingat li barxaama te kenn xamut leen ku dul njol màkka ak ña ko dara te ngéeri baatin yee ñoo ful yooye barxaama nee na ngéer yi mat na 300 dégg nga ak fukk ak lu tofal waaw te daanaka fii ñeent rek lañ ci xam ñeent yi benn lañ ñi ci ëpp ci benn bi lañ nekk mu ne ku ximul ngéer yooyu ci yu saahir yi ak yu baatin nee na ni mu amee yu saahir ni la amee yu baatin waaw te ngéeri baatin yee ñoo ful yooya barxaama te yàlla ne sàkk naa maftooxu yooyu duñu aw ci menn ngéer yii njanaaway maa si barxaama waaw wax ju xóot ju am solo joo xam ne wax na ko ci way woowu ni ki noonu maam limaamu nga xam ne maarifa ba mu yoroon daan ko waxe yar ci njabootam Seydina Isa ruhullah moom itam ni ki noonu maam limaamu ak maarifa ba mu yoroon daan ko waxe jëmbat ko ci ay njabootam dégg nga Seydina Isa def na ci way wu am solo moom itam dégg nga bi mu fi bàyyi ko Sëñ Fallu yebal ko def ab délégation bu mag doon ko jaale ji ba mu fa jëlee kàddu ñëpp doon daanu ak yuux ndax yàlla ji ci moom maarifa bi ci moom Sëriñ Tuubaa ji ci moom way woowa ca lay waxe naan donnal ma Muusaa royal ma Isaa ku fiita bu saa sibtu limaam ca lay waxe naan mooy bàyyi góor ñi mooy ndeyi géer ñi yoof ak i bar ñi mooy seen limaamu maanaam mooy bàyyi góor ñi ne foofa ca yoof ñooñee mu yar ñu wër ko mooy seen baay mooy ndeyi géer ñi géer ña fa nekkit mooy seen ndey ndax yoof ak i bar ñi mooy seen limaamu moo rawi aalim xàll na ngéeram siiwal na yoonam maa limaamu yokku na ngéer mi ba mu weesu réew mi du njar ci sow mi fawqa limaamu way la wu am solo moom itam woo xam ne liñ ci jànge rek mooy benn jullit ñi kon loolu li ci Sëñ Musaa liggéey ci jamono bu jafe boo xam ne nit ñi dégguñ ko woon te li ci gën a neex mooy ki koy wax am murit saadix la boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko gënal lu mën a doon ci àdduna waaw dégg nga loolu moom ci biir wayam ragal naa ne doonatul lu ñuy laam-laame fan digganteem ak sëriñ bi ak fi mu ko teg doonatul lu ñuy laam-laame bu xasee indi Sëriñ Tuubaa dara nekkatul ci wetam waaye nag buy jàngale ak a wax ci bennoo gi lenn lu ne fa mu ko war a teg xam na na mu koy tegee ak na mu koy waxee xakim la boroom xam-xam la nitu yàlla la moo tax mat naa dellusiwaat bu baax ci bàyyi xel liggéeyam bii mu fi def te ñu bare bare dañ koy jariñoo rek buñ noppee wàcc fële am na ñoo xam ne sax dañuy sàcc ay wayam am na ci ñaseen yi ku ñuy wax Babacar Thiam koo xam ne dafa jël wayu njuuj njaaj wi soppi sàcc way wi sëñ bi lu ne mu jël ko jox ko Alaaji Ibrahima Ñas loolu nag du yoon du dëgg tooñ la
ndax sëñ Moussa bi mu demee bay way Alaaji Ibrahima Niass way na ko way wu rafet mooy noonu ma ko nettalee waaye nag jël way wuñ way sëñ Tuubaa di ko jox keneen moom du yoon moom sëriñ bi muñ ko dogal kenn waru koo natt ci kenn ndax kooko natt mu remb ko waaw wayu sëñ Tuubaa woowu nag moom nañ ko ber jox ko sëriñ bi rek waaw len lu ne itam nag da nga koy wax nam doone rek te wax dëgg waaw rafetal gi baax na lool mënut a ñàkk bennoo gi baax na lool waaye mbir yi itam nañ koy teg ci yoon damay dëgg saa yu ni ñu koy jàng ci njuuj njaaj lañ jële bayit yooyu yëpp wëlbati ko loolu rafetul du yoon waaw léeg-léeg nga gis ñu jël ay bayit yokk ci ne sëñ Moussa nee na nangam te fekk waxu ko bu marché Cheikh Ibra bi am na bayit yu ñu ci dugal te bokku ci ñu bari dañ koy wax ci jébbalug Cheikh Ibra gi naan ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor nangam la mbir ma leer loolu du dëgg sëñ Moussa wayu ko nit ñee ko ci dugal waaw ku ko ci waxit na la wóor ne wérut waaw am na sax incha allah dinaa def beneen jataay boo xam ne yooyu ñu koy yokkale ko wàññile ko sosal rek moo ko tax a jóg incha allah kon xam naa dañuy yemale fii waxtaan wi di ñaan yàlla suñu borom mu tàppe xol yi dégg nga dëppalenu dégg nga may nu kenn ku ne fam bootu mu làqu ngërëmal foofa mu yegg ca yegguwaay ba làq ngërëmal kooka waaw tege ci yoon te loolu rek mooy jubluwaayu mag ñi mooy jubluwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Cheikh Tidiane si mu am xikma mi daana wax ne bu fekkoon ne dañoo dégg ñu ne murid yi ak tijaan yi ñi ngi jotee ñi ngi xeex nee na xam nga lu tubaab yi wax dañ naan waaw nee na yonent bi la ñuy saaga nee na moom la ñuy xas dañ naan waaw ñoom nii lañ mel jullit yi nii lañ mel loolu nag mat naa wattu lool mat naa bàyyi xel waaw bi ci desit mooy ñu am fullay képp koo xam ne da nga indeeti na yu mel noonu loo xam ne rek mën naa taal ay xol dégg nga mën naa yëngal yëf ñu bañ koo wuyu waaw faaw itam nu nit ñu am fulla waaw bennoo waaw Cheikh Tidiane Serigne Cheikh Tidiane daana wax ne jàmm des koy waaw dane sëñ Babacar Si nee na jàmm dañ koy wootal nee na ni ngay def sa ginaar boo bëggee mu ñëw nga suy pepp mu ñëw neen noonu la ñuy def jàmm dañ koy wootal kon am na ci loo xam ne day mat a wut nit ki day fexe ba jàmm ne ci moom mu jiital jàmm ci biiram ci léppam mooy tax mu mën a aw jàmm waaye bu ko ay wëree ci wet gu ne lu ñëw mu def ko ay waaw ne dafa am ñoo xam ne dañuy dagg ay wax jël ci ndiggante su gàtt tàbbal ko ci ab groupe wala béréb su ko defee nag ñemel noonu nga xam ne defaroguñ rek dañuy jóge dënn ñoom waaw waaye su fekkoon dañ fa dugal dara ñu nekk ko dugal génneel ñun lii taxunoo jóg fenati loola lépp léegi rek yëfi jeex te loolu mooy yoon moo jaadu loolu alxuraan jàngale lawlaa id zamixtumuuhu ñu ne mu ne zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran delu ne lawlaa id zamixtumuuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada subhanaka hada buhtaanun azim jullit yi foofu lañu war a ne ku leen indi lépp loo xam ne day teqale xol yi dégg nga nañ ko bañ a wuyu waaw bëggoon na maa indi sax way wi alxaaji Abdu def ci benn jullit ñi mu di way wu am solo wu jëm ci luy bennale ak luy tappe xol yi di laamiya bu am solo waaye xataayu waxtu wi mooy tax duna ko man waaye incha allahu des na ci dellu si beneen yoon ak way yi sëriñ Hadi Touré def ak sëriñ Abbas Sall yooyu yëpp noo ngi ko yore waaye rek dana doon feeñal suñu yéene ak di laabire suñuy mbokki jullit di ñaan lépp lu dëng ci wax ji rek mbaa lu ci rëcc yi ngeen jéggal nu ko lu ci di lu jub ngeen xam ne yàlla sunu borom moo na ko tawfiixale lu ci jub rek ngeen xam ne yàlla sunu borom moo na ko tawfiixale in uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh